ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98. أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Alaaji Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën ëppee أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وآله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan ci émission bi nga xamante ñu ngi koy defee ci télé bu mag bi di Bawol Media Production ñu gën koo xam ci BMP TV ñuy am ak yéen chaque talaata ñu ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy Wassaya Ramadan ndenkaaney koor ñu koy ànd ak suñu ñaari invité yi nga xamante ne ni mooy Aïssa Faye ak Khadijatu Ngom ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ci émission bi di Wassaya Ramadan di nuyu képp koo xamante ne ni mu ngi liggéey ci Bawol Media Production li ko commencé ci alaaji ba ki ci gën a tuuti mooy DJ Momo ñu ngi leen di ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ñaan yàlla suñu borom mu defal leen jàmm yéen ñëpp képp koo xamante ne ni mu ngi fi liggéey kon balaa ñuy continuer kàddu yi di guddal ndax li ñu may ci temps bariwul dañuy jox Aïssa Faye mu nuyoo ñu doog a jël ci soxna Khady Aïssa Faye bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمد الله حمدا كثيرا متواليا وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمدا حامدين وأصلي وأسلم على رسوله صلاة تستخرج مسيج البصر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar waaye di leen baalu ak te di leen baar ak di ñaan yàlla suñu boroom mu nangul ñu suñu jaamu yàlla te jégal ñu suñu bàkkaar ginnaaw loolu damay nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi muy soxna Penda ak soxna Khady te it di amaat contentement bu baax anaat ak ñoom ci émission bi di Wassaya Ramadan ñu koy amale fii ci studio Cherif Naar Faye ci chaîne bu mag bi di BMP TV ñu koy amal chaque mardi à partir de 15h ginnaaw loolu maa ngi nuyu képp koo xamante ni mu ngi liggéeyee BMP TV maa lay nuyu bu baax di nuyu tamit képp koo xamante ni mu ngi seetaan BMP TV rawatina émission bi nga xamante ni mooy Wassaya Ramadan ngir bañ a guddal rek damay yemale foofu nuyoo bi daal di delloo soxna Penda kàddu gi
waa soxna Aïssa ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne nii def nga ko kon dañuy delloo kaddu gi soxna Khadija moom tamit mu nuyoo présenté wu incha allah Khadi bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A'udzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi noyu ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci Bawol Media Production ci noyu l'islam noyu waa aljanna allah wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullah di noyu tamit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi mooy soxna Aïssa ak soxna Penda ba tey dañuy fas yéene ànd ak yéen ci télé bu mag bi di Bawol Media Production nekk fii ci diwaanu Refane ñu di adoo ci Isi Diop Cheikh Salim Nar Faye ba tey dañuy ànd ak yéen ci li nga xam ne nii mooy émission bi Wassaya Ramadan dinañ leen ci defal ay leeral ak ay bayanaat incha allah kon xam naa dañuy bàyyi soxna Penda mu wéyal li nga xam ne nii mooy liggéey bi. waa soxna Khady ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu am solo bi kon ba tey ñu ngi ci seen émission Wassaya Ramadan di jaajëfal képp koo xamante ne nii mu ngi bàyyi xel télé bu mag bi di Bawol Media Production ak di suivre suñu émission Wassaya Ramadan muy ndenkaane koor kon dañuy jublu rek ci question yi nga xamante ne nii moom lañu war a indi tey ba passé ñu ngi leen indi loon sahru Ramadan jëmm weeru koor mooy lan ak naka lañ nag ak yan ngëneel moo ci nekk tey nag dañ leen a indil sawmu Ramadan jëmmi koor mooy lan ak yan farataas yi nekk ak yan sunna la amee kon dañuy jël suñu première question rek posé ko Aïssa incha allah Aïssa tey boo ñu doon waxal ci sahru Ramadan ak farata yi nga xamante ne ni moom la am lan nga ne ciy leeralal. waa soxna Penda laaj bi am na solo trop ndax julit kat weeru koor dafa nekk weer woo xamante ni weeru ngëneel la te it mu nekk weer woo xamante ni farata la sunu borom farataal ko ci jaam ñu woor ko kon jaadu na balaa ñuy dugg ci weer wi ñu xam weeru koor mooy lan waaye tamit xam lan mooy ay farataam xam lan mooy ay sunaam waaye tamit xam lan lañ ci sopp ngir ñu mën a moytu lépp loo xamante ni mu ngi yàq weeru koor wala moo yàq sunu koor googu koor nag ci islam buñ ko waxee dafa nekk jaamu yàlla boo xamante ni sunu borom moo ko farataal ci jullit ñi nga xamante ni chaque at ci weer woowu saa mu dikkee rek bu ne da ko war a woor koor googu nag nekk koor goo nekk loo xamante ni mooy nit ki bàyyi lépp loo xamante ni dafa yàq koor gi moo xam lekk la wala naan wala sëy ci bëccëgu weeru koor ak lépp loo xamante ni dafa yàq koor rek te ñu jangle ko ñu bàyyi ko loolu mooy li nga xamante ni mooy koor waaye nag dafay ànd ak li nga xamante ni mooy yéene bu sell incha allah yéene boobu nañ ko leeral ci ñu wax farata yi ci naka lay demee koor googu nag yàlla sunu borom mu ngi ko wax ci alxuraan mu ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun mu ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm yàlla ñu ngi farataal ci yéen koor comme na nga xamante ni noonu laa ko farataaloon ci xeet wala jiitu woon ngir kat loolu ngeen jëlee ci ragal yàlla kon koor dafa nekk loo xamante ni farata la ci bépp jaam boo xamante ni am na katan waaye tamit am na wér-gi-yaram te it nekkul koo xamante ni dafa tukki nga xamante ni sax de koor yëpp daje na ci moom kon koor googu lu war la ci moom pour mu woor ko te it bu dee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadiis buniyal islaamu ala xamsi mu ne islaam ñu ngi ko tabaxe ci juróom bi ci jiitu mooy ñaari baati seede yi bi ci topp mooy taxawal julli bi ci tegu mooy joxe asaka ñeenteel bi ñëw nekk sawmu Ramadan muy woor weeru koor kon koor mooy bàyyi lépp loo xamante ni lekk la wala naan ak lépp lu yàq koor ci bëccëgu weeru koor rek nit ki bàyyi ko waaye tamit am na ay mbir yu bari yoo xamante ni tamit war nañ ko moytu ci koor googu mooy lu mel ni wax lu ñaaw wala saaga wala fen yooyu yëpp war nañ ko moytu ci biir weeru koor donte sax yàqul koor waaye tamit lu ñu jaram moytu la parce que dafa nekk mbir yoo xamante ni dafa xaraam kon comme dafa xaraam war nañ ko moytu rawatina ci weeru koor nga xamante ni donte yàqul koor gi sax mën naa wàññi li nga xamante ni mooy yool bi kon loolu mooy koor ñaareel ba dañuy wax li nga xamante ni soxna Aïssa leeral ñu li nga xam ne nii moo am ci diggante sawmu ak siyaam parce que loolu lu bari dafa leen ci boppi nit ñi ñu bëggoon nga leeral ñu ko ba xam farqu bayna sawmu wa siyaam li nga xamante ne nii day dox diggante woor ak koor lan mooy seen différence waa soxna Penda bu ñu waxee asawmu bu ñu ko waxee kese baat boobu mooy nit ki bàyyi lekk ak naan loolu mooy asawmu mais bu ñu waxee asiyaam mooy nit ki bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi fen ak jëw ak lépp loo xamante ne yàq koor mu bàyyi ko loolu mooy farq bàyyi na sawmu wa siyaam loolu mooy différence bi kon siyaam moo gën a matale sawmu ndax alxuraan bu muy wax ci aaya bi siyaam la jëfandikoo waaye jëfandikoo sawmu kon maanaam sawmu nisfu mina siyaam naam nisfu mina siyaam
waaw loolu ba tey am na solo balaa ngay guddal ci deuxième su lii bi faraid bi kon dañuy wax ni ñuy dugg ci yéene danga ko leeral ci biir te dafa desee leer kañ lay commencé ak kañ la nit ki xam ne dugg na ci biir weeru koor nga xam ne ak ànd na ceeg yéene. waa soxna Penda comme ni nga ko waxee yéene mooy farata bi jiitu si bépp jaamu yàlla boo gis comme li mu amee si julli am si net asaka am si xaj makka ku noonu la amee ci koor yéene mooy li nga xamante ni bépp jaamu yàlla bu nit bi def rek moom mooy jiitu comme na ko xadis ba waxee ne innamal a'malu binniyaatin wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa mun a jëf yëpp mu ngi aju si yéene nit ki tamit lu mu yéene rek moom lay am imagine nit mu xëy soo ba ngoon lekkul naanut ba ngoon jot mooy damaa woor kooku amul koor ndax lan ndax yéenewul sa koor kon xiif dong la siy jëlee kon yéene mooy farata bi nga xamante ni moo jiitu si koor yéene boobu nag fan lay commencé nit ki mu gisee weer wi rek mën naa yéene ne damay fesee ne woor weeru koor wépp nga xam ne balaa fajar diggante boobu yëpp mën na fee yéene kon benn yéene boobu donc dina doy ba kera wooru koor wi jeex waaye nag mu fekkee si diggante bi daa dag kooram mu fekkee dafa am gan koor gi dag waa koor gi dag su boobaa moom muy liixaat mu demee bay wooraat kon di yéene waat parce que yéene boobu du valabilité parce que li mu dag loolu moo tax léegi loolu mooy farata bi nga xamante ni moo jiitu si farataay koor ñaareel ba mooy nit ki moytu lépp loo xamante ni dafa yàq kooram fi jant bi fajar gi fenke ba jant bi soo mu moytu lépp loo xamante dafa yàq kooram moo xam lekk la wala naan wala sëy si bëccëg weeru koor wala yu mel noona mu moytu ko bu baax a baax kon yaakaar naa ne farataay koor ñaar yooyu la mooy yéene ak nit ki fegu si lépp loo xamante ni dafa yàq kooram fajar gi commencé ba jant bi dugg soxna Penda loolu mooy li nga xamante ni moo aju woon si farataay koor. waaw Aïssa ñu ngi lay jaajëfal ci leeral bu am solo bi nga xamante ne ni leeral nga ko ci as-sawmu ak farata yi nga xamante ne ni amee na ko yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan farata ñaari farata kese la muy yéene bi nga xamante ne danga koy yéene ci ba nga gisee weer wi nga xamante ne day continuer ci lii bi weer wi yëpp ba na muy jeex ku si fekkee nag jigéen ñi nga xamante ne ni ñoom moom parfois dañuy dag ci biir weeru koor yi nga xam ne dañuy am ngan mbaa ko am doom ci diggante bi fekk lu jiitu woon nga xamante ne ni amoon na doom mais setul woon pour woor kooku tamit bu commencé koor day yéene boo xamante yéene bu bees la su lii bi nag deuxième sunna bi tamit bi nga xamante ne ni dangay bàyyi lépp loo xamante ne ni muy loo xam ne day yàqoor muy jëw niki fen ak leneen loo xam ne ay lekk laak yooyu naan yooyu noonu dañ koy tere ci weeru ko moo nekk deuxième farata bi kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax yaakaar naa tontu bi leer na ci ñi nga xamante yéen ñuy seetaan dañuy jël suñu deuxième question rek posé ko Xadijatu incha allah Xadi tey boo ñu doon leeralal sur sart yi nga xamante ne nii ci lañu war a tënk pour def ci suñu koor yan façon sart la yan sart moo xamante ne moom lañ am pour lii ci tënk ko ci pour koor. waaw soxna Penda laaj bi am na solo trop mooy sart yi nga xam ne nii moo aju ci koor ndax lislaam lépp lu mu warloo ak jaam bi rek tegal na ko surut yoo xam ne nii moom la ko fa la war a jaar pour eggi ca moo xam mën na ko su fekkee mën na ko moom tegal na ko sart yoo xam ne nii fa la war a jaar su fekkee tamit mënu ko tegal na ko sart yoo xam ne nii tamit fa la war a jaar sart yi nag bu ñu ko waxee ñetti sart la sart bi ci njëkk mooy sart bi nga xam ne nii day tax mu war ko mooy surut yi bu dajee ci moom war na ko mais taxul nag su dajewut ci moom waru ko beneen bi mooy sart bi nga xam ne nii mooy tax koor gi weer ko beneen bi tamit mooy sart bi nga xam ne nii mooy tax mu war ko weer ko kon xam naa dañuy njëkkee ci li nga xam ne nii mooy sart bi nga xam ne mooy tax mu war ko kon ki nga xam ne nii surut yi daje na ci moom surut boobu bu ñu ko waxee mooy surut yi daje na ci moom kon bu dajewul ci moom kon kooku koor waru ko kon bi ci njëkk mooy mu nekk baalix kon képp koo xam ne nii majeur nga kon kooku koor war na ko waaye ki nga xam ne nii xale la kooku koor waragu ko kon parfois da ngay gis yaay yi ñuy forcer xale yi ci woor te fekk ñoom xamuñu ca loola xamuñu ca tus te fekk ñoom xale yi koor waru leen kon ki nga xam ne nii am na kii nii baalix na kooku koor war na ko ndax imam Safi dafa wuute ak ki nga xam ne nii mooy imam Malik ci xale bi nga xam ne nii koor waragu ko ndax imam Safi dafa wax ne xale bi nga xam ne nii koor waragu ko bu amee 7 ans dañ ko war a digal mu woor su fekkee nag am na 10 ans yooyu bu fekkee ne dañ ko digal mu bañ dañ kaa war a door léegi si imam Malik daal di ne warul ci waajur bi muy jël xale bi di ko digal koor wala pour mu woor te tamit soppuñu ko ci moom kon ixtilaaf boobu moo am foofu mais ala kulli xaar rek lu ci monti xew tamit xale bi moom koor waragu ko kon ki nga xam ne nii baalix na kooku la koor war ñaareel bi mooy mu nekk ki nga xam ne nii xuddo la mooy daf kaa mon bu ko ki nga xam ne nii xuddo la kooku koor war na ko waaye ki nga xam ne nii màgge na ci at kooku koor waru ko donte nag su ko defee dina weer kon ndax ki nga xam ne nii am na kattan kon boo demee ca aaya karima dafa wax ne
laa yukallifullahu nafsa illa wusaha yàlla de lu mu teg jaam bi rek daa fekk mu mën ko kon ki nga xam ne nii am na kattan nga leeral ma fi tuuti parce que aaya boobu dañ koy jëfandikoo ci beneen anam boo xam ne niñ koy firee maa yaakaar ne dañ ciy juum mbaa niñ ko déggee moo baaxul parce que dañ naan yàlla dene ba tegut benn bakkan lu mu mënut ndax firi bi noonu la wala ñoom ñooy wax lu leen neex wala waa man noonu laa ko doon déggee sax ñu naan yàlla tegul kenn loo xam ne nii mënu ko te alxuraan moom dafa nekk loo xam ne nii bala nga kaa firi rek fexeel ba dégg ko ba mën ko ndax alxuraan dafa nekk loo xam ne nii dafa mag boo koy firi kon teg ko ci sart yu leer kon aaya boobu man bu njëkk noonu laa déggoon ñu koy firee mais ba ma ko laajtee après ci lañ ma wax laa yukallifullahu nafsa illa wusaha yàlla lu mu teg jaam bi rek daa fekk jaam bi mën ko d'accord kon yéen ñi nga xamante ne ni yéen dañuy seetaan yaakaar naa ne aaya boobu di ngeen ci bàyyi xel ci nga xamante dañ koy firee nu mu leen neexee ci yombal ak bañ lu metti naan yàlla tegut kenn lu mu mënut yàlla nit ki loo xam lu mu teg nit ki rek daa xool ba xam ne mën na ko mu doog ko teg kon dañuy bàyyi nga continuer balaa ñuy guddal waa Soxna Penda troisième kii bi saat bi mooy mu nekk koo xam ne nii dafa nekk muqiim koo xam ne nii tukkiwul kon ki nga xam ne nii day tukki kooku koor waru ko donte nag su ko defee dina weer bu fekkee saat yi daje na ci moom saat bi nga xam ne nii moo ci njëkk mooy masaafa bi nekk juróom-ñett fukki kilomètre beneen bi mooy mu fanaanoo yéene bi troisième bi mooy mu balaa fajar gee jot mu gën dem tukki quatrième bi mooy tukki gi nga xam ne nii moom lay tukki mu nekk tukki boo xam ne nii dafa dagan kooku nga xam ne nag mooy tukki bu fekkee ne kii bi dafa nekk ay da cee nar a am ay masaka mu bàyyi ko boroom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ne mu bàyyi ko moo gën waaye bu fekkee ne mën naa woor dem tukki te du ci am benn coono ba tey tamit dëppoo nañ ne mu woor moo gën waaye tamit bu fekkee ne mën naa woor te bu wooree mën na ko boole ko tukki gi mën naa dem ba alak ko ñoom tamit ba tey ñëpp dëppoo nañ ne woor googu muy woo sax day mujjee nekk loo xam ne nii dafa araam kon ñett yooyu mooy surut yi nga xam ne nii moo war bi nga xam ne nii tamit mooy tax mu wér ko mooy mu nekk julit ndax bu ñu waxee yeefar kon kooku moom jaru cee waxaale donte nag war na ko ndax lu tax mu war ko woote lislaam yëg na ca moom mais taxul mu weer ko su ko defee du weer kon kan la war mooy ki nga xam ne nii dafa nekk julit beneen bi mooy mu bay ba fajar gi noonu ci la koor gi commencé ba ni jant bi so kon doo bay ba bëccëg kalaasu faatu ngoom gi ñu naan dañuy woor wala ñu bay ba guddi yooyu neen ñoom dañoo woor te boobaa koor gi wérut ñetteel bi mooy saat bi nga xam ne nii mooy tax mu weer ko war ko kon ki nga xam ne nii mooy tax mu weer ko war ko bi ci njëkk mooy mu nekk koo xam ne dafa ànd ak xelam kon koo xam ne nii amoo àndut ak xelam kooku koor moom waru ko ndax xadis bi dafa wax ne rufi al alamu han salasa xalima bi nga xam ne nii mooy bind kii bàkkaar yi kat tegi nañ ko ñett ñi mooy ki nga xam ne nii àndut ak xelam kooku duñ ko bindal bàkkaar kon kooku kat moom koor waru ko ak xale bi nga xam ne nii tamit majeur agut kooku duñ ko bindal bàkkaar kon tamit koor waru ko beneen bi mooy kuy nelaw ku ne duñ la bindal bàkkaar mooy xalima bi wàcc na la mais tamit taxut teewut koor war na la comme kalaasu penda gi bañ noo dem ne kon ñoom bañ a woor tax ñu dem tëddi nelaw beneen bi mooy mu ne xulu minal xaydi wan nifaas jigéen bi nga xam ne nii dafa am doom boo moom tamit koor gi waru ko wéru ko ndax moom xidda bi nga xam ni moo gën a ndaw mooy xidda bi fi mu yem mooy mu nekk 2 weer surtout ne yow man kon kooku koor waru ko wéru ko beneen bi mooy ki nga xam ne nii dafa am gan comme jigéen boo xam ne dafa dem dog wala mënta woor yooyu kooku tamit koor waru ko wéru ko bu demee tamit boo xam ne opal na xidda muy xam sa taxas sa yow man boobaa day jàpp ne moom war naa day woor mais loolu istafaada lañ koy jàppee day sangu daal di dem woor kon kooku moom bu paasee foofu rek mën naa dem daal di dem woor beneen bi mooy doo bay ba nekk ci rajab naa dangay woor ramadan saar bi nga xam ne comme ça dañuy bàyyi ba seddaay bi ñëw bañ a woor ci tàngaay bi tax ñu ne ñoom daal rajab bi ci seddaay bi la noonu la ñuy wooraale bu boobaa koor gi wéru leen parce que weer wi dugagut ndax koor tamit taamu nañ ci nga bàyyi ba weer bi ñëw nga soog a dugg kon xam naa dañuy daaneel fii jox Soxna Penda mu wéyal li liggéey nga xam mooy liggéey bi. waaw soxna Khady ñu ngi lay jaajëfal kàddu yi rafet na macha allah mais ci biir question bi ba tey dangaa wax ci sa biir wax ne màgget bi nga xamante ne dafa màgget ci ay at moom du woor te du fay tamit léegi kooku xanaa day joxe mut wala qu'est-ce que ça nu mu koy dundee. ki nga xam ne nii dafa màgget ci at te moom mënta woor koor gi war na ko mais mënu ko kooku sak ngoon day gëne li nga xam ne nii mooy mudd loolu da ko war. day joxe mudd day loo gën a xamante ne daal dina met loo xamante ne ndog la comme ni ñu dogoo mu joxe ko mu joxe ko waa saa yu liyee suñu dogee mu joxe ko waaw mu joxe boobu daf koy waar
kii la ci question ba tey tamit keneen ki nga xamante ne dafa am deret boo xamante ne ni feebar la ci moom aada la ci moom day génn même bu dul règle wala leneen tax leneen day génn ci moom spécial kooku tamit bu fekkee weeru koor bi dafa ñëw ndax dina mën a woor ànd ak deret boobu noonu wala. waa kooku dina mën a woor ndax kooku dañ koy jàppee istifaada kooku dañuy day dem daal di dem woor ndax nekkut li nga xam ne nii mool xaydu wala nifaas kon kooku moom koor war na ko ndax loolu moom day dem pour faj ko mais du ko teree woor daal. du ko teree woor du ko teree woor ndax li mu nekk aada ci moom. waaw ndax aada la ci moom day dem faj. kon ba tey ñu ngi koy jaajëfal soxna Khady kaddu yi am na solo tontu yi tamit yaakaar naa ne leer na ci yéen ñi nga xamante ne ni yéen ñi seetaan ci télé bu mag bi di Baol Média Production ñuy àddoo ci studio Sarif Naar Faye ci question bi ma ko laaj sax muy sama maam yi nga xamante ne nii duñu mën a woor ci weeru koor bi amuñu kàttan gi te tamit duñu ko mën a fay bu paasee kon yaakaar naa seen doom yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal te yor ko seen loxo jot seen ginnaaw war nañ leen di génneel mu saa su nekk saa soo xamante ne nii dog jot na ñu génneel leen mu nekk seen weeru koor ndax ñu am ci yoolu koor bi nga xamante ne nii yàlla da ciy seddale barke ak ay xiiwal yoo xamante ne am na commencement mais amul fu mu yem donte xam-xam bi bariwul nag mais dinañ ko bokk ak yéen parce que suñu borom mu ngay wax ci aaya bu set tet ba ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin day leen fàttaleku ndax fàttaleku de ci la jullit bi nga xamante ne ci la jullit bi jëriñoo kon donte xam-xam bi nekku fi mais dinañ bokk ak yéen li nga xamante ne moom lañ jot a xam ci tuuti leeral ko ci li nga xamante ne moom lañ fi wax incha allah yone ba daal di ca teg ne balliru walaw bi aaya jotali leen ma donte ka sax benn aaya la dee leen ma ko jotali kon dañuy jéem suñu kéemtalaay kàttan rek leeral li ñu mën incha allah ba tey ñu bañ a guddal dañuy ànd ak Aïssa ci suñu troisième question bi nga xam ne moom lañ ko posé Aïssa tey boo ñu doon leeralal mustahabatu sawm li nga xamante ne ni moom lañ sopp ci koor mooy lan. waa Soxna Penda comme koor ni mu amee ay farata noonu la amee li nga xamante ni mooy mustahab nag nekk loo xamante ni soo ko bàyyee day yàq li nga xamante ni mooy koor gi dafa nekk loo xamante ni dafa yokk yool bi rek waaye nekku ni da koy yàq te it dafa nekk lu am solo loo xamante ni dafa yokk li nga xamante ni mooy yool bi si jiitu mooy al iksaaru min al ibada wa sadaqaat nit ki bari lu muy jaamu yàlla ak lu muy saraxe ak li nga xamante ni mooy jokk ak mbokk ak jàng alquraanu karim ndax kat comme weeru koor mooy weer wi nga xamante ni si lañ wàccee alquraanu karim comme nañ ko waxee si commencement ba kon tamit war na si nit ki sopp nañ si moom bu weeru koor jotee alxuraan googu mu bari lum ko siy jàng ndax kat weeru koor dafa nekk weer woo xamante ni si lañu yokk lépp loo xamante ni nit ko da ko def lu baax rek dañ ko koy yokkal te it da si am yool bu yaatu kon si la wala gën a góorgóorloo jàng li nga xamante ni mooy alxuraan waaye tamit bari lu muy jaamu yàlla ak ay jëf yu baax yu bari mu bari ko si weeru koor comme nañ ko waxe woon si xadis ba ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat moo gën a tabe nit ñi waaye rawatina si weeru koor nga xamante ni si la gënoon a tabe ñaareel ba si li nga xamante ni dañ koo sob si koor mooy nit ki muy dog jiital li nga xamante ni mooy tandarma mu njëkk koo doge ndax loolu kat dafa nekk barke ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne iza aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin nit kat muy dog nay jiital li nga xamante ni mooy tandarma fa innahu baraka ndax loolu kat barke la fa in lam yajid tamran fal ma bu fekkee nag amul tandarma nay doge li nga xamante ni mooy ndox mu demee nag ba xamante ni amul li nga xamante ni mooy tàndarma kon su boobaa mën naa doge li nga xamante ni mooy ndox ndax loolu kat suna yonent bi la moom moo ko doon def kon nag lépp loo xamante yonent bi da ko doon def rek lu baax la kon dañ ko see war a topp dañ ko see war a roy ñetteel ba mooy addu'a indal iftar mooy nit ki muy dog mu daal di ñaan ndax ñun ñëpp xam nañ ne kat weeru koor dafa nekk weeru nangu ñaan rawatina nit ki saa bu demee ba nga xamante ni day dog nga xam ne lépp loo xamante ni da koo ñaan rek incha allah suñu borom daf koy nangu kon foofu tamit sopp nañu nit ki di fi ñaan lépp loo xamante ni soxla na ko tamit mu ñaan ko sunu borom incha allah mën na am sunu borom defal ko ñaan gi nag gi nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax mu doon dog naan allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu zahaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabata al ajr incha allah nga xamante ni ñaan googu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ba sa ñeenteel ba si li nga xamante dañ koo sopp si ki woor mu def ko mooy al mudawamatu ala salaati tarawih mu saxal di julli li nga xamante ni mooy julli naafila yi nga xamante dañ ko def si weeru koor mu saxal ko di ko julli loolu tamit sopp nañ ko bu baax a baax juróomeel ba mooy ataxari yi laylatul qadri mooy mu màggal dundal li nga xamante ni mooy laylatul qadri jaamu ci yàlla kon yaakaar naa ne loolu ñu teg noonu mooy li nga xamante ni bokk na si li nga xamante ni dañ koo sopp si ki woor mu def ko waaye nag ñàkk koo def gi yàqul dara si kooram waaye def gi mu koy def dafa nekk li nga xamante ni dafa yokk ay tiyaabam waaye tamit di roy ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Soxna Penda xam naa foofu la ñuy yem. waaw Aïssa balaa ñuy lii ak yow tamit dañuy dikkaat ci sa biir question bi nga xamante ne mooy
mustahabatu sawmu ñaan gi nga wax ne bu ñu ndogoo moom lañu war a ñaan ndax ñaan googu kese lañu war a ñaan wala daa am beneen boo xam ne dañ ko ci zida buñ pare parce que damay gis nit ñi dañuy wax allahumma laka sumtu wa bika amantu ighfir li ma qaddamtu wa ma axartu loolu rek la ñuy ñaan ndax daa am leneen loo xam ne dañ ko ci dolli muy léegi li nga wax léegi wala ci la bokk. waa xam nga xaalis bi am na ñoo xam dañ naan ñaan gi dafa nekk allahumma inni laka sumtu wa bika amantu foofu la ñuy yem am ñoo xam te dañ naan zahaba zama'u wabtalatil uruq wa sabatal ajr insha allah am na ñoo xam te tamit foofu dong la ñuy yem na ñaar yëpp sunna xam nga ñaan moom sunna la moom ñaar yëpp sunna la kon moom fu mu yem rek dina baax ndax ñaar yëpp sunna la ñaar yëpp a baax ça dépend daal ci ni muy ñaanee suñu borom waaw ça dépend ni muy ñaane rek waaw ok kon ba tey dañuy wayal liggéey bi incha allah ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne mooy Wassaya Ramadan muy ndenkaane ko ñu koy defee ci télé bu mag bi di Baol Média Production ànd see su ñaari invité yi nga xamante ne nii saa yu ñu wootee ñu fekk si ñu mooy Aïssa Faye ak Khadijatou Ngom balaa ñuy guddal rek dañuy continuer Khadi suñu quatrième question dañ la koy poser mooy lii sunanu sawmu mooy lan mooy sunanu sawmu. waa Soxna Penda laaj bi am na solo di la jaajëfal di ko tontu tamit di ànd ak mbégte mooy sunna yi nga xam ne nii boo ko defee dañ ciy am tiyaabo te tamit soo ko deful tamit dara du la ci fekk mais kon xam nga ne loo xam ne nii def ko am ci tiyaabo moo gën bañ kaa def ndax sunanu sawmu buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne nii yonent bi doon na ko def rek loolu sunna la moom la ñuy wootee sunna kon sunnay sawmu bi ci njëkk mooy bi nga xam ne nii mooy teel a ndogu mooy bala nga boo ndogoo diggante fi ngay ndogoo comme ça boo ndogoo ba pare soog a julli timis loolu la ñuy wax tajilul fitri comme ça teel a ndogu deuxième bi mooy nga yéex a xet bi lu mu gën a jege fajar gi rek day baax ndax xet tamit sunna la ndax yonent bi moo wax ne tasaxaru fa inna fi suxuru baraka dee leen xet ndaxte xet kat barke la kon loolu xam naa njuufeen yi moom dañ naan ñaan gu dajeek amin mooy lool troisième bi mooy nga noppi ci li nga xam ne nii mooy wax ju bon ak jëf joo xam ne nii jëf ju ñaaw la loolu tamit dañu koy sob ci nit ki mu koy moytu bu baax a baax comme kat kon sunnal saa yoo defee dañ lay fay te koor moom xiwal yi yëpp moom daanaka dañuy ubbi daanaka ñu lay fay goo xam ne amut limité. ci biir question ba tey dañ ciy posé waat ñi nga xamante ne dañ naan teel a dog lañu wax yéex a xel ndax teel a dog bi na dagan ci nga xamante ne gisatoo jant bi rek xam nga parfois jant bi day teel a dugg mais lu tax heure bi jot ñi nga xamante dañuy dog foofu dinañ am koor wala seen nafsu lañ topp daal kalaas ak asugi ndax heure boobu noonu kenn war na ci dog waaw Soxna Penda suñu waxee teel a dog moom waxut rek nga toog ba gisatoo jant bi ndax parfois dafay nii doo gis jant bi kon boobu boo dogee sa koor dafay yàqu kon bu ñu waxee teel a dog mooy fi ngay ndogoot du sore ak timis dangay dugg ba pare soo ndogoo ba pare soog a julli timis bu xëyleel fajri moo tax parfois ñuy wax loolu digganteem ak lii bi daal li ciy dox du bëri daal looloo tax ñu naan taajilul fitri ak yéex a xet. waaw soxna Khady comme ni nga ko waxee sànq teel a dog yéex a xet lañu wax waaye waxuñu tamit teel a dog boo xamante ne nii heure bi la jot gisatoo nii rek comme jamonoy seddaay yi nga xam ne parfois koor gi da ciy dugg gisatoo nii rek nga daal di dem ne dog jot na loolu tamit du dagan boo ko defee sa koor day yàqu yéex a xet tamit waxuñu la ba nga xam dañuy saxaat naan jàkka jee laay xaar wala bii moo na dogul wala bee ne des na dangaa war a xet diggante boobu nga xamante da ciy dox ay 5 minutes 6 minutes yooyu nga xamante di nga xaar ñu nodd tuuti nga xamante li nga lekk dina dal sax au moins nga doog a mën a préparer pour julli fajar kon yéen ñi seetaan ba tey ñu ngi seen émission bi Wassaya Ramadan muy ndenkaane koor fàttewu ma sama papa bi nekk Italie maa ngi koy nuyu muy Baye Modou Ndour maa ngi koy jaajëfal di ko ziara ak sama frère Mamour Ndour ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi may seetaan ci télé bu mag bi di Baol Média Production kon dañuy continuer rek bañ a guddal del suñu dernière question ak Aïssa Faye di ko wax ne ko hal yajuuzu sawmu iidul fitri ndax koor dina dagan ñu woor ko ci bii bésu événement comme korité wala tabaski ak yooyu noonu ndax dina dagan ñu woor ci. waa Soxna Penda laaj bi am na solo trop ndax loolu ñu bari damay dégg ñu koy laaj bésu korité ak bésu tabaski borom xam-xam yépp dépôt nañ ne daganul nit ki woor ci ndax dafa nekk bés boo xamante ni bésu mbégte la suñu borom moo ko sunaal comme ça dafa nekk sunal boo xamante ni suñu borom mooñ ko may ñu bañ see woor ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci bin xadis boo xamante ni Umar ibnu Xattaab moo ko solo mu ne naha an siyaami hazayni yawmayni ama yawmul fitri fa fitrukum min sawmikum mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ñu woor ñaari bés yi mooy bésu korité ak bésu tabaski bu fekkee bésu korité mooy bés bi nga xamante ni dañoo dog jóge ci weeru koor kon bés boobu waruñu see woor kon bésu korité dañuy xaraamal ko xamante ne da cee woor. waa Aïssa ci sa biir question ba léegi dama la ciy posé beneen question mooy ñi nga xam damay gis comme sama maam ak ñeneen ñi nga xamante farataal nañ ko di ko def damay gis ci biir weeru tabas asafurlaa ci biir
bésu tabaski nga xamante ne ni fête la kenn waru cee koor kenn waru cee def leen loo xam ne lu dul feetee ko sante ko yàlla dama gis ñoo xam ne dañuy koor ci biir lii bi bés bi dañuy commencé ci suba gi ba ay dañuy rendi xar yooyu ay midi une heure yooyu noonu ñu daal di dog loolu pour lan la. bu fekkee effectivement tabaski la dañuy xëy woor ba ay heure midi wala ba ñu rendi xar mi ñu dog si li nga xam te ne mooy res bi loolu am na ñu koy def loolu sunna la mais tamit duñ ko continuer kon dañ koy def ba ay heure yooyu rek ay heure midi une heure yooyu ñu daal di dog mais du continuer ba ngoon jot. léegi ku mu neex daal nga comme ça daal sunna la daal ñu ko sunna la daal waaw ku mu neex nga def ko mais tamit doo ko def ba ngoon jot. waaw jërëjëf laaj bi leer la yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ni amoon nañ ci ak sikki sàkk mbaa ñu bëggoon ko laaj te mënuñu ko ba tey dañ lay jaajëfal ci tontu yu leer yooyu nga xamante ne defal nga ñu ko ci ki nga xamante ne ni daa woor ci bésu feetu korité wala tabaski. waa kon ba tey dañuy wéyal question yi rek antek Khadija suñu dernière question ak moom dañ laaj maa hukmu mar'ul lati saama wa zawjuhu xaadir lan mooy ateb jigéen gi nga xamante ne nii dafa woor te jëkkëram soxla ko ci biir weeru koor bi bu boobaa day dagg koor gi ànd ak moom wala day continuer koor gi. waa Soxna Penda macha allah di la jaajëfal ci laaj bi am na solo trop mooy ki nga xam ne nii dafa nekk ci bëccëgu wóoru koor après léegi si jëkkëram soxla ko kooku kooram du ko dag ndax yàlla moo ko warloo ak moom yàlla moo farataal ci moom koor kon ki nga xam ne nii jëkkëram daf ko soxla ci bëccëgu wóoru koor même bu ko jaree sax mu fose ko na ko fose mais du fa dag kooram ndax dafa bokk ci mubtilaatu sawmu mooy jimaa fii nahaari ramadan loolu dañ koy tere kon li nga xam ne nii yàlla moo suñu boroom moom moo la ko sant léegi si nag ndax jëkkër dafay topp yàlla yow nga topp jëkkër kon bala ngaa am nag sa ndigal sa ajanaay borom kër sa borom kër day topp yàlla yow nga topp li nga xam ne nii mooy sa borom kër comme sa borom kër nag moom toppul yàlla kon yow nag bu ko topp ca loolee ndax bu boobaa tamit doo am li nga xam ne nii moom la ñuy tuddee ajanaay borom kër kon koor gi moom du ko dag. waa soxna Khady ñu ngi lay jaajëfal ci tontu bu am solo nga xamante ne tontu nga ko leer na yaakaar naa ne ci ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ba tey dañuy weer rek balaa ñuy dagg émission bi nga xam ne liñ desi ci temps bariwul ki nga xamante ne ni day wooru sunna nga xamante ne comme ay gatandu wala ay wooru naafila yooyu noonu yu demee noonu ndax dina dagan mu woor ci te du am digalal borom këram du taggu borom këram ndax bu kooree koor go bu ko nee dag ko da koy dag wala day continuer. waa Soxna Penda di la jaajëfal ci laaj bu am solo boobu mooy ki nga xam ne dafa nekk ak borom këram di wóoru sunna wóor boobu bu fekkee ne borom këram joxu ci ndigal bu boobaa warta woor bu fekkee ne nag li nga xam ne nii dafa war ak moom dafa nekk li nga xam ne nii comme Ramadan wala mu nekk li nga xam ne nii dafa amoon boor di ko feer booba même bu ko jëkkëram bayiwut sax dafa war a bay ndigalal borom këram def li ko yàlla sant. dama mënoon yow balaa ngaa topp sa ndigal balaa ngaa topp yàlla dangay topp sa ndigal borom kër parce que yàlla moo ne topp leen seen borom kër yi. mais soxna yi ci jëkkër ji ci borom kër yi la ñuy topp ndax borom kër yi dañuy topp yàlla léegi si soxna yi topp seen borom kër mais bu fekkee ne borom kër yi ñoom topp ñu loo xam ne nii neex na yàlla est-ce que yow tey jii sa jëkkër bu nekkoon ne dafa topp loo xam ne nii misaal ko ci keneen comme Seynabou Ngom tey jii bu toppoon koo xam ne nii dafa topp jëkkëram ci loo xam ne nii neexut yàlla te jëkkëram topput loo xam ne nii neexut yàlla léegi si est-ce que moom Seynabou bu fekkee bëgg na fay ak yàlla suñu borom est-ce que day topp kii nii day topp jëkkëram ma posé la foofu question. loolu moom c'est pas normal parce que ndigalul yàlla bu jibee moom lañu war a wéyal. waa jéem a ati nga sa bopp ndaxte ki nga xam ne nii dafay topp borom këram bu bëggee am ajanaay borom këram day topp yàlla suñ borom léegi si moom mu topp nag ki nga xam ne nii mooy borom këram ngir mën a am tamit moom tamit ajanaay borom këram comme ki nga xam ne nii dafa nekk ci kooru sunna feek borom këram joxu ko ci ndigal bu boobaa waru ko woon ndax xadis bi dafa wax ne laa taxilu li maratin an tasummu yawman wahidan wa zawjuha xaadiran illa bil isni aw fi ramadan soo demee ci xadis bu tëdd ba mu ngay wax ne warul du daganul ci bépp jigéen muy wóor boo xam ne nii dafa nekk ak daganul ci bépp jigéen boo xam ne dafa nekk ak borom këram muy wóor benn bés rek te koor googu muy koor amut ci li nga xam ne nii mooy ndigalal yàlla suñu borom lu dul ni dafa nekk loo xam ne nii amut ci ndigalal borom këram lu dul ni dafa nekk li nga xam ne nii mooy Ramadan wala mu nekk loo xam ne nii borom këram moo ko ci jox ndigal kon su boobaa dina mën a woor mais bu dee farata nag moom kon daal tontu bi mooy ki nga xamante ne nii day wóoru sunna balaa ko woor day am ndigalal borom këram ba pare doo ko mën a woor mais bu fekkee farata la nag ak fay koor loolu moom amul ndigal amul ñàkk a laaj ndigal fay ko force la woor ko tamit force la waaw jërëjëf ba tey question bi leer na mais tamit dañuy continuer ba tey comme ki nga xamante ne nii
jëkkëram wóorut julliwut moom lijjantiwul koor lijjantiwul julli comme ça daal mooy jullit bu sagan rek maanaam niñ ko mën a misaale te teewul soxnaam moom day matale li nga xamante ne moo dox digganteem ak boroomam mu war a woor weeru koor mu ne ko doo ko fi woor rek kooku nan lay def kooku day topp li ko yàlla suñ borom san jëkkëram julliwut wóorut te nekk na jullit te mu takk ko léegi si day bay li nga xam ne nii moom la ko borom këram san léegi si te mu topp yàlla suñu borom mi nga xam ne nii moo ko san ndax ëllëg yawmal xiyaam kat bu topp ndigal borom këram moom nga xam ne nii dafa topp yàlla comme jëkkëram toppul yàlla ëllëg yawmal xiyaam nekkut ne kat jëkkëram moo koy dugal aljana bés bu toppee jëkkëram nag ëllëg kon yawmal xiyaam fu mu dug rek foofu fu jëkkëram dug rek foofa lay dug kon bu toppee nag ci li nga xam ne nii moo dafa neex yàlla ci li mu wax waaw wala déet laa ànd si li mu wax ndax ndigalu suñu borom moo jiitu ndigalu borom kër soo déggee yàlla day wax naa nit na topp borom këram daa fekk borom këram topp yàlla suñu borom kon nit balaa moo topp borom këram si ndigalam day fekk borom kër googee topp ndigalu boromam kon ndigalu yàlla moo jiitu kon képp kuy topp borom këram rek na fekk la borom këram def loo xamante ni neex na yàlla suñu borom léegi su ko mayee baat nag du pet mu ko mayee baat tamit su boobaa mu xam ne da ko may baat si lu neex yàlla jeex na tàkk léegi yàlla dina ko wutal beneen jëkkër kon waaw na ko wutal beneen jëkkër kon baax na incha allah kon dañuy lii gàttal rek waxtu bi dañoo tënk te daanaka yaakaar naa li ci des bareetul jeex na sax booy xool presque kon dañuy def suñu dernier nuyoo rek bàyyi leen ñu nuyoo ñoom tamit balaa ñëwee soxna Aïssa dafa sa dernier takso balaa ñu continuer. waa soxna Penda maa di nuyuwaat bu baax ak Xadi di leen ziar ginnaaw ba ñu sante yàlla tamit julli si yonent bi di ñuy sant yàlla suñu borom bu baax di xam ne lépp loo xamante ni rek jag na si émission bi di ko sante bu baax xam ne mooñ ko kattanal waaye lépp loo xamante ni dégg na ci tamit suñu ñàkk a xam la di yëglu yàlla suñu borom mu jégal ñi bu baax a baax waaye tamit di nuyu képp koo xamante ni mu ngi liggéey BMP TV jël nuyoo bi teg ko si loxo ki nga xamante ni mooy Alxaaji Fay waaye tamit di nuyu Bas Fay ak Elas ñi nga xamante ñu ne si caméra bi ak di jëm moom mi nga xamante ni mooy yor son bi te it di nuyu képp koo xamante ni mu ngi liggéey si BMP TV rek maa lay nuyu bu baax a baax te it di nuyu képp koo xamante ni muy seetaan seen bu mag bi di BMP TV waaye tamit duma deñ di nuyu sama waajur wu jigéen di ko ziyaar bu baax di ko ñaanal fan gu gudd ak wér gi yaram waaye tamit di ñaanal sama baay Bas mu yàgg fi lool ànd ak wér gi yaram di ñaanal ki nga xamante ni mooy sama baay sama borom yërëm ko yokk yërmande ci kawam di nuyu képp koo xamante ni rek mu ngi seetaan BMP TV waaye tamit duma fàtte di nuyu di ziyaar ki nga xamante ni mooy sama borom kër mooy Mouhamadou Nourey ni du maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal fan gu gudd ak wér gi yaram maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. waaw Aïssa ñu ngi lay jaajëfal tàggatoo bi am na solo macha allah yal na yàlla barkeelal xam-xam bi te leeral li ci des kon dañuy jox soxna Khadija. waa kon xam naa dañuy daaneel fii suñu kaddu ginnaaw biñ sante yàlla julli ci yonent bi sant tamit suñu ñaari waajur ñoom ñi nga xam ne tey nu ñu mel rek ñoom ñoo ko waral di nuyu tamit ñi nga xam ne nii ñoo jiite Bawol Média Production Alxaaji Fay ñuy teg nuyoo bi ci loxo mu jotale ko ñëpp di ñaan yàlla yal na ko yàlla taxaw ba bépp fu mu bëgg a yëg rek yal na ko fa yàlla yëggale di nuyu tamit ki nga xam ne nii mooy sama mama Kumba ak sama ñaari séeri yi muy Ndeela ak Yaasin ñu ngi leen di nuyu bu baax taxul tamit ñu fàtte ki nga xam ne nii mooy Cheikh Ngom sama xarit Cheikh Kama ak sama ñoom frère yi Abdou Faye sama tailleur moom moo jaar fii tey ñu ngi koy nuyu bu baax a baax taxul tamit ñu fàtte suñu mama muy yaa ami tamit ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla fanu gudd ak weer di nuyu tamit ki nga xam ne nii mooy sama maam booy sama xuloowaale sama wuj woowu muy mama Ami Jobe tamit ak mama Amitin tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di xam naa dañuy daaneel fii kaddu gi rek di leen wax ba beneen yoon incha allah. waa soxna Khady kaddu yi rafet na macha allah ñu ngi leen di jaajëfal te di leen remercier ci teewaay bi nga xamante ne àndoon ngeen kook ñun ñu nekk ci émission bi nga xam ne mooy Wassaya Ramadan kon balaa ñuy daaneel rek damay sant sama yaay muy yaa ami nga xamante ne ni ku sonn la ci man nu ma mel tey ginnaaw yàlla moom la maa ngi koy jaajëfal di sant sama papa muy Aliou Ndour ak ñëpp ñoo xamante ne nii ñu ngi may seetaan di sant maman Fatou yaay Njaabe maa ngi lay ziyaare te di la baalu ak ci weeru koor bi di la baalu ak te di la ñaanal jàmm ak sa njaboot lépp yàlla teg ci loxo incha allah ak ñoom yaa may saar ak sama maam bi nga xam ne daf maa bëgg te yemalewu mag dara mu yaa ami jobe maa ngi koy ziyaare di nuyu képp koo xamante ne nii di leen ñaanal képp koo xamante ne nii mu ngi ci Bawol Média Production di fi liggéeyee di ànd ak Alaaji Fay suñu frère suñu mag suñu xarit ba ci DJ Momo Boga bi nga xamante ne nii léegi dama ko wax moo ci gën a ndaw muy gis boppam moom tamit maa ngi koy ñaanal jàmm fu mu bëgg a yëg yàlla yëgale ko fi ak képp koo xamante ne mu ngi ñuy seetaan ci Bawol Média Production di leen jox dig daje beneen à partir de 15h chaque jour noonu lay demee ñu ànd ak yéen ci Wassaya Ramadan ba tey dañuy gàttal rek
di leen wax aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98. أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën